paase mu ne ñaan gu nangu la mais bon le plus important pour man mooy il faut que sénégalais yi dem ci urne yi avant le 2 avril je me dis quelque part que ni le 31 ou le 24 le plus important à mon avis mooy nañu jàpp au moins datu premier tour bu ñu ko jàppee le 24 baax na bu ñu ko jàppee le comment ça le 31 baax na. nay dat rek même bu dee mercredi ko waa di Clédor tout à l'heure baax na l'essentiel mooy bu ñu defee premier tour même su fekkee ne Macky Sall ma nga encore pare toog ñu xam ne ñu ngi ci yoonu remplacer ko. mais li nga xam ne moo doon sama problème man mooy ñu àggoon ba le 2 avril. amul date heure bii ñu toog wala boog booru 23h ñu toog naan amuñu date su boobaa bu ñu xëyee le 3 avril Macky Sall mën na fee toogaat mais le conseil constitutionnel a été très clair ci li ma lire en tout cas que clairement Macky Sall tu peux pas être président au-delà du 2 avril à 23h59 minutes comme ni ko maître Tine doon waxee sànq et ça c'est important que Macky Sall xam ne réew mi donnuwu ko ci ndey donnuwu ko ci baay donnuwu ko ci maam bu doon loolu ay maami ñenn ñi ñooy nekk président ñeneen ñi duñ ko mën a nekk à partir de cet instant que le conseil dit fii la ñuy arrêté loolu pour man c'est important parce que Awa Diop si jamais le conseil constitutionnel deful woon li mu def ñoom Mame Birame ak Ayoba Faye ak ñoom Pa Assane ne ci rajo yi di wax ñi ne ci mbedd mi di marche Macky Sall génne gendarme yi tekki talibé ak policiers yi ba ñu romb le 2 avril te jàpp ñu datu élection amuñu ab date gis nga buñ ci jógee ëllëg dinañ fal Mame Birame Wathie mu toog bañ ne premier tour suba la mu ne comme man jekkuma daal naa woo benn waaye ne ko na kii ñu dàq élection yi loolu la ñuy wax jurisprudence en fait et ça c'est ce que le conseil constitutionnel est en train de nous éviter et pour man c'est très important. mais Mame Birame tey jii comme ni ma ko waxee sànq on n'est pas encore sorti de l'impasse président Macky Sall da doon évoquer tout le temps li nga xamante ne moo di les fêtes religieuses tey dimanche 31 boobu fête religieuse la. tey jii est-ce que du ci sukkandiku waat génne waat dugalal ñu ci beneen imbroglio boo xamante ne du ñu xam qu'est-ce que ça va donner et où est-ce que cela va nous mener. non xam nga fête religieuse yooyu ñuy wax en tout cas pour li weesu waxuma ci liñ dëgmal pour man affaire u tappale la puisque ñu bëri ñu ngi fàttaliku que en 2000 entre les deux tours. Tabaski mu ngi woon ci digg bi. ñi demoon Màkka ñëpp voté wuñu. ma bokk maa ngi sa fàttali sànq ci sama live bi que dañ doon wax à l'époque que bool yi ñooy voté Abdoulaye Wade su ñu demee Tabaski bool du ñu ñëwaat pour fekk deuxième tour bi. Abdoulaye Makhtar Diop bi moo ko waxoon. waaw moo ko gis nga donc que mu nekk fête religieuse. wala mu nekk nawet Sénégal yàgg na xam nga day daa sax boo xoolee ñu ne la. élection bi day tombeek dernier dimanche mois de février bu mandat président jeexee. mu nekk loo xamante ni day tourner mais mun na tomber ak lu ne. déjà élection bi ñu nekk nii bu nekkoon deuxième tour am na. day tombeek carême day tombeek koor gi. ak carême bi ak carême yëpp. te du tere day am donc jàpp naa ne élection présidentielle quand même. du ndaw. bu loo xamante dañuy toog di ko préparer léegi mandat de 5 ans la mais 7 ans la daan doon yoo xamante dañuy toog di xaar benn bés boo xamante ni dañuy voter pour renouveler ki fi nekk wala changer ko. changer totalement de dynamique. donc loolu pour man bu demee ba di ko jàpp warul nekk comment dire fête sax da du fête du ndaw. dans tous les cas fête la ak bu mu munti doon. mais bu tombee ci fête. xëy na dina am ay désagréments mais ñu jàpp ne rek date boo xamante ni la wax dëgg yàlla yàgg nañ koo préparer am na ay conditions yoo xamante ni xëy na dina ko laaj pour ñu teg ko ndax vote boobu mën a am dans les meilleures conditions. mais pour man fête religieuse warul mën a tax à aucun moment ñu ne dañuy repousser élection. dans les cas précis nag Macky Sall moom daanaka nekkul fête religieuse la bëggoon a teg comme prétexte pour wax ne élection yi du am telle date. ñoom lu ñu bëggoon kay mooy. événement bu ñu jàpp ne mu ngi ci diggante fii ak décembre ñu ne dañ ciy bëgg a langaamu. pour yóbbu élection yi décembre. parce que dégg nañu fi ay nawet. dégg nañu fi ay Dakar dégg nañu fi yeneen ak yeneen. sama ñaanu maam gi sax boo leen ko waxoon ñu jàpp ci. xam nga Mame Birame li am mooy article 1er. de la constitution day lijjanti problème boobu. Le Sénégal est une république laïque. Oui. Quand le conseil constitutionnel prend une décision il prend la décision selon. cette disposition de l'article 1er de la Constitution. Du xool ndax musulmans yi dañoo aye murit yi dañoo aye. Il prend la décision selon l'article 1er de la Constitution. Le Sénégal est une république
lay. la preuve bi ñuy jàpp le 25 février bu ñu ci voté woon. mais après je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé ndax weeru wolof bi ak weeru tubaab bi parfois ñu rawante tuuti mais le 25 février bi ñu ko jàppee waa Daaru Musti man am na ñu bari ñu ma fa alerté woon ne le 25 février. boobu mooy daje ak màggalu Daaru Musti. c'est vrai exactement. waaw mais jour màggal Daaru Musti sax la dialogué. waaw ci jour màggal bi la dialogué. kon kilifa ya newoon foofu yëpp demuñ ca màggal ga. déedéet demuñu ziar ji Thierno Ibrahima. tey ñu ngi koy wax mais est-ce que tey jii ces 19 candidats là. mënuñu conformer wu laaj naa ko Clédor pour dem waxtaan wax ak conseil constitutionnel parce que tey jii les Sénégalais se sont fait déjà une religion par rapport ak kan lañu bëgg voter. aller aux urnes le 24 ne serait qu'une aubaine pour askanu Sénégal ñëpp ñu indiwaat li nga xam te ne moo di tranquillité. nous sommes le combien là. 6. le 6. bu dañ la set kay. bu boobaa ñu am tout juste 15 jours de campagne électorale pourquoi pas. mais awa xam nga dafa awa ku dund 2012 ba 2024. président Macky Sall dese 27 jours. jarul xuloo jarul mer jarul wër mbët xulil conseil bi wax na. bu nu fi jéem a lijjanti tarfatal ay ni ci nga ko seqal la de. rafetalal rek fi mu nekk nii boo ko fi jéemee duggaat ci xulil bàyyi ñu campagne normale le 31 gaa ñi dem mees voté ji ñee demul mees dem voté ji incha allah nu feetu nag pak nag ba mu neex incha allah gëj naa neex Sénégal. awa waaw benn bi ci des yaa ngi wax campagne électorale je relativise un peu alpha ou bêta. Les gens se sont fait une idée c'est vrai c'est clair mais la campagne est toujours bien. di nga toog xool nit mu wax nga dégg mu nekk lu lay conforter davantage te nag campagne saa waay dafa neex. campagne fête la ci fête bi la bokk. les gens ils se défoulent yow campagne législative bi Yewwi Askan Wi gisoon ni mu meloon. ak campagne locale présidentielle bu ñoom Diomaye jaaree nii mu xum ba dee neex te loolu ndiiraan la ak mbumbaay. waa kër Khalifa jaar ne waa Karim bokkul comme ñoom. ñoom kay il faut ñu wut kuñ ànd. mais nag PDS la de poids la de. c'est-à-dire. déglu ma wax la. ay nit lañu yu yor seen carte di voté. nañ ko mujjee jox Idi rek. Idi. ay carte jox la yow moo leen gën a jox Idi. wuy ma PDS la de c'est au moins 10-15-20%. alpha ou bêta c'est 300 ou 400 000 personnes day compter. Tu vas avoir 3 millions de votants ou 4 millions. L'idéal, c'est d'avoir 6 millions de votants. Oui, mais sauf que là, il n'y aura pas de transfert automatique. C'est-à-dire que le PDS soutient pas Hassan, il y a des gens du PDS qui ne voteront pas pour toi. Le PDS soutient Amadouba, il y a des gens du PDS qui ne le votent. Mais parti le bon xam moo doon d'autres prévaloir. Oui, mais parti le bon xam ni c'est un mer. mu leen neex lan kaa se fait heureusement nag li nga wax am na. mooy que si nekk tu es libre de dire lii laay def ou pas. Ça veut dire que cette campagne-là, autant on a une idée claire de la situation, mais chaque candidat aura sa part belle, son image, qui va faire valoir au-delà de tout. Et ça compte aussi. Pour moi, il y a deux choses. waaw mooy campagne bi. tey jii vu la situation du pays bëgg dëgg la mbumbaay bi ak yooyu mais est-ce que tollooti nañu foofu tey jii. 15 jours de campagne ça suffit. naa ñëw ci campagne mais dafa am lu paasan wax sànq ci le parti démocratique sénégalais man dama considérer que ni su amee tey un perdant. Dans cette affaire-là, c'est le Parti démocratique sénégalais. Parce que ils ont tout fait jusqu'à dem ba ay accuser ay juges du conseil constitutionnel de leen a corrompre sans preuve. Quand même. tey jii Macky Sall peut dire aux gens du PDS et même il le dira à Ablaye Wade ou Karim Wade su fekkee ne ñoo ñi ngi déggoo. pour le dire écoutez man li ma waroon a def yépp def naa ko pour ngeen nekk candidat. tey jii Macky Sall peut dire ça mën na wax waa PDS ne écoutez man li ma waroon a def yépp def naa ko pour mu nekk candidat mais pas ay toog fee conseil constitutionnel ñoo lànk ne du ngeen ci bokk man mënuma ci dara muy beneen bi mooy à propos de la campagne awa gis nga man pour man li nga xam ne moo heureux dans cette situation là. mooy tey le conseil constitutionnel dafa installer lu ma mën a tuddee un dialogue pas comme celui de Abdoulaye de Macky Sall mais un dialogue entre moom ak la classe politique. Parfaitement. parce que bu njëkk
conseil constitutionnel à chaque fois la classe politique doon ko saisir day bind rek ne. ils sont incompétents day juger incompétent du prononcé wu. y avait pas ce dialogue là tey jii soo xoolee defe naa Mame Boye Diao wax na ko sànq ak ñoom Pape Maguette Cheikh Tidiane Dièye aussi wax na ko c'est-à-dire que depuis quelques semaines à chaque fois que ñu confronté ak benn problème. Des députés ou bien des candidats ont écrit au conseil constitutionnel. Oui. Et le conseil constitutionnel répond. am na relation de confiance. Exact. Et ça ce dialogue là pour man c'est important le conseil constitutionnel instauré ko tey bu ñu déclaré woon incompétent depuis le début tey Sénégal dina nekk ci guuta goo xam ne duñu xam kan lañ ciy génn. Le président Macky Sall leur dit écoute damay def dialogue. Le conseil mun na ko bul def dialogue c'est le président de la République. mu def dialogue ba pare ne ko ne leen dinaa leen yónnee. liñ ko conclure pour ngeen wax lu ngeen ci xalaat. ñu yónnee ko le conseil n'a pas perdu son temps. su ma xam seetlu ngeen ko. yónnee ñaari fan ñett conseil bi tontu ko. ne ko lii nga wax jam ñaajo ba ngeen tënk ko yow ak paa yi fa nekkoon. jël leen ko teg ca ñag ba. dara baaxu ji. pour man ça c'est important ba pare wax ñoom les candidats là les 19 ne leen 19 candidats yi ñu reteniroon ñoom ñooy continuer ba léegi ba pare le conseil règle beneen problème. mooy ñun ñëpp tey awa ñu ngi ci wax ci ngoon à la rédaction man ak yow mooy su fekkee ne Macky Sall dafa dem qui va le remplacer. C'est vrai. ci ngoon bi ñu koy waxtaanee bureau Cheikh Niass je leur disais que j'ai entendu benn juriste bu wax ne le conseil constitutionnel peut créer la loi c'est-à-dire que bu fekkee dañu nekk face à un vide comme ni ñu ko doon waxee ne si Macky Sall part le 2. waa ji mënu ko remplacer le président de l'Assemblée parce que du démission du empêchement de vacances. man benn juriste ne ma bu boobaa le conseil constitutionnel peut créer le droit c'est-à-dire que mën na toog mu ne face à cette situation là le conseil décide d'installer Mame Birame Wathie pour mu continuer affaire bi après mu ne ma le plus logique mooy ñu installer le président de l'Assemblée. ñu ngi wax ci ngoon parce que moom au moins il jouit de cette représentativité parce que les députés viennent du peuple c'est les représentants du peuple et lui est le président de l'Assemblée mais même bu ko defee amul benn texte bu ko imposer le conseil daf koy def parce que loolu moo gën a logique mais c'est ce que le conseil nous dit exactement ce soir le conseil daf nañu Macky Sall le 2 da ngay dem mais soo demee dina fekk xëy na ñu am benn tour mais duñu amaat beneen tour ci diggante bi parce que bu ñu respecter les délais de campagne ak yooyu Macky Sall dina dem comme ni mu ko waxoon du fekkee élection yi du fekkee deuxième tour léegi ñu ne le président de l'Assemblée il va gérer l'affaire mais le processus continue avec les mêmes candidats ça c'est important tey jii nii les candidats li nga wax aw mën na nekk ils peuvent waxtaan seen biir écrire au conseil mais bon on peut s'entendre sur le délai de la campagne pour respecter certains trucs ak yooyu mais ce que dit Pa Assane est également vrai c'est-à-dire que Macky Sall nit la koo xam ne depuis 2012 dafa habitué Sénégalais à tellement de choses tellement de revirements man ak Mame Birame wax na ci plusieurs fois tey rek maa ngi ko waxaat Seyni je le dis que man li ma jaaxal mooy plusieurs fois on a dit Macky Sall sañul lii sañu ko du ko non xalaatu ko du ko def il l'a fait donc bu ñu tollee ci moment bi on se dit croisons les bras il reste ñaata quelques jours nañu bàyyi le conseil constitutionnel li mu décidé gars yi defe ko ni ko loi tërale ñu dem ci campagne ndànk man dem naa fi sax def naa yow laa ko xool ne bu jëree ñu dem neexal Macky Sall nga ñëw neexal ñaan ko ci njëkk mu dem ci jàmm mais Ayoba tey fast track bi nga xamante ne président Macky Sall daf ñu ko defar est-ce que dafa jël conscience que ne il nous a retardé bi muy dàqee élection 25 février yi moo tax mu fast track na li nga xamante ne moom moo di loi bi tey mu fast track dissolution gouvernement mu taxawalaat ko fast track li nga xamante ne moo di date bi répondre illico presto waa conseil constitutionnel. Il y a un détail qu'on ne prend pas souvent en compte. mooy la pression de la communauté internationale. qui insiste encore il faut partir. avant le 2. kon ñoom la respecté ñu respecté wu. il faut partir après le 2 communauté internationale dañu am solo ci doxinu dëkk suñu dëkk yi nga xamante ne amuñu puissance boobu amuñu indépendance autonomie boobu amuñu ko donc su Union européenne génnee benn communiqué. pas plus tard que barki démb. ni ko faut partir. après le 2 c'est très important parce que Union européenne même bi États-Unis def pression ñoom dañu amoon un peu de rétention taaw am un peu de recul toog di xaar mais barki démb lañu génne communiqué ni ko il faut partir après le 2 nga gis en même temps le Parlement britannique dugal motion di wax ni le président bi organiser élection yi daar ba pare libérer les opposants et les détenus politiques donc c'est cet aspect-là qu'il ne faut pas négliger
man li ma gëm mooy am na ci benn poids ci li nga xamante ni Macky Sall moom lay décider après parce que après si tu te braques si tu continues à te braquer après tu te mets à dos toute la communauté internationale après les gens vont geler tes avoirs premièrement dañuy geler ses avoirs amatoo benn puissance bu amatul xaalis parce que le nerf de la guerre c'est l'argent donc fii ngay nekk Sénégal mënatoo génn dem fenn ñu tëj sa nangu sa passeport tëj sa lépp tu comprends léegi nag problème yi nga créé da ngay toog mu ko assumer fii ak le peuple sénégalais avec une pression forte à l'intérieur du pays te loolu benn nit xalaat pour man la porte de sortie mooy tey jii il a voulu sa loi d'amnistie. Il l'a obtenu. Pour man après le reste peut-être ñi ngi wax léegi nii d'ici le 2 avril Moustapha mi ngi wax ni mën na am premier tour même su amee premier tour le 2 avril du fekk ñu am président. parce que le temps résultat premier tendance yi di génn. résultat officiel yi mën na jël 3 à 4 jours balaa muy génn après day am délai de recours. pour ñi nga xamante ne bëgg nañ def recours conseil constitutionnel statué ci loolu balaa ñuy déclarer bu fekkee am na deuxième tour balaa ñuy déclarer vainqueur d'abord bu fekkee am na kenn ku gagné premier tour. ak balaa ñuy déclarer les 2 candidats qui doivent aller au second tour si second tour il y a donc le 2 avril bu fekkee président bi dafay dem je pense que Amadou Mame Diop mooy toog comme li conseil constitutionnel bi ne tey jii pour assurer intérim bi pour organiser le reste du processus électoral moom defe naa mooy def après passation de service bi donc. au final moom li mu bëgg mën na ko am parce que def passation de service ak peut-être benn opposant boo xamante ni moom mooy gagner élection bi que ce soit au premier tour que ce soit au second tour. mais loolu rafetul ci moom rafetul ci Sénégal. yokk ci rafetul ci moom yokk rafetul ci Sénégal mais sauf que bu demee opposant bi ngay bañ a defal passation de service mooy nekk sa kilifa. oui. en passant. mais loolu yëpp tey li ñuy dund yëpp moo di ne salfaañ nañu des lois si ngoon ba léegi lan ngay dégg tout ça pour ça. mu dugal ñu ci guute gi ñu nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar bu baax di leen màggalaat di leen ñaanalaat jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen bu wér Moustapha Diop chroniqueur macha allah kàddu yi am na solo trop waaye mbokk yi dañ leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné di like tey partager suñu chaîne bi nga xam ne moo di Sénégal Buzz TV Sénégal Buzz TV ñu ngi ñaan ngeen di abonné tey partager te like ndax lu am solo li ci vidéo yi abonnement bi dikkee wala dara gratuit lay doon kon bul fàtte di abonné ndax luñ dugal rek nga mën ci jot incha allah sëñ Moustapha Diop ñu ngi koy jaajëfal baax ci chroniqueur bu am solo bi di jaajëfal mboolem plateau bi di wax ne li mu wax ci PDS man dama naan PDS moo perte quoi ci affaire bi ci dialogue bi moo perte ci dialogue bi moo perte ensemble nga xam ne foofu lañ ko doon wate loi bi perte aussi ci askan wi parce que PDS dafa dem ànd ak ki nga xam ne moo di APR depuis le début àndut ak APR dem ba à la fin mooy ànd ak APR foofu nag la yàqale boppam donc ndax ni mu yàqale boppam mooy APR xam na ne ñoom bu ànd ak ñoom moom moo gënoon a xam ne day nermeelu ndax APR moom jeexal na ba pare kon donc yàpp naa ne muy ànd ak APR wax dëgg yàlla buñ fekkonte ne dinañ am ay xalaat yu baax duñ trouver solution boobu quoi kon duñ ànd ak APR parce que APR jeexal na ñu dem Macky Sall woote li nga xam ne si ne moo di dialogue bi mu ñëwee yóbbu conseil constitutionnel jël lépp sànni dëxañ ko ci sën ba PDS dem àndaat ak ñoom dem wate li nga xam ne moo di àdduna si ngir bëgg lan Karim Wade génn wala Karim Wade jotaat ci ay droit am ngir mën a ñëw bokk ci li nga xam ne si moo di élection yi foofu ñu dem fa nërmeelu Macky Sall daal di jàpp li nga xam ne moo di élection yi ci 24 mars donte conseil constitutionnel 31 mars la jàppoon mais je crois que ñoom ñu ñëw d'accord ngir bëgg lépp noonu jàmm ñu ñëw fekk ci Macky Sall ci 24 mars bi kon ñu 24 mars ci la ñu amal élection kon li ma wax léegi rek PDS day perte ci élection yi ndax luñ ci am leader boo xam ne day bokk ci élection yi parce que
conseil constitutionnel 29 personnes yi nga xam ne si ne astaghfirullah 19 personnes yi nga xam ne moom lañ tànn ñoom ñooy dem ci élection yi kon PDS kon kan la war a lëkkalool ngir jàppale ko ci élection yi man loolu mooy sama laaj yéen commentaires yi nag maa ngi leen ciy teewlu kan la PDS war a àndal ngir dem ci jongante bi ndax faw mu am koo xam ne si ni moom dina ko jàppale ci jongante bi quoi kon commentaires yi yéen seen xalaat PDS kan la war a àndal ci jongante bi bu ko defee li nga xam ne si ne moom moo di Diomaye président ak ay Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne si ne moo di Amadou Ba ak gars yi ci des yëpp 19 personnes yi nga xam ne si ñooy dem élection yëpp kan ngeen ci tànn mu nekk seen mbër man nag tànn naa sama mbër yaakaar naa ne waa commande gars yi nga xam ne si ne ñoom ñi ngi commenté xam nañ ki ma tànn mooy sama mbër kon dañuy wax ne fii la ñuy taxawlu rek chroniqueur bi Moustapha Diop defoon am solo rek moo tax ñu ñëw def ci taxaw seetlu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di ñaan nag ngeen wéy di continuer abonné ci suñu chaîne bi di Sénégal Buzz TV ñu ngi lay ñaan ngay abonné bu baax tey like tey partage jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah